asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baal di ñaan yàlla booy ni baal di ñaanal suñu sëriñ as cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am yàlla yàggal ko fi yàggal taxawaayam ak mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi di ñaanal suñu way dawlu yi yàlla yërëm leen te xaar ñu àjjal mbokk yi ñi leen di dalal ci seen chaîne YouTube Daaray Xasida daara ji ko tax a jug muy jàngale li nga xamante ne mooy xasida Cheikh Ahmadou Bamba di ko jàngale nag njàngale mucc ci ayib di ko njàngale mu leer nañ moo xam nga fer ijji moo xam feroo ijji moo xam nga mën liir moo xam mënoo liir boo dégloo leçon yi ni ñu koy dugalee chaque jour danañ ñu jaayante dugal benn leçon pour ñi nga xamante ne dañ bëgg mën xasida yi kon ma lay jox rendez-vous nga ñëw abonné chaîne YouTube bii di Daaray Xasida boo ni ñuy abonné da ngay bés foofu ñu bind s'abonner doo si fay dara nag da ngay bés foofu ñu bind s'abonner nga teg ci bouton notification bi teg ci bouton j'aime bi bu ko defee abonné nga chaîne bi bépp vidéo boo xamante ni def nañ ko ci njàngum xasida yi bu ko defee da nga si mën a jot Daaray Xasida yéen la fi nekkal kon mi ngoog ñu leen jox rendez-vous nag suñu première xasida si mbii di lay doon incha allah rabbi jërë ngeen jëf ba suba jaajëf